dañuy mu fii lu wala sa mën na fi génn ñu day tay kenn xamul moo tax ñu koy nga bàyyi sa yite yëpp ñëw suñu yëpp ñëw parce que lamb dafa garaaw ñi mu ngi leen di gunge ba ñëw nekk ay champion ba kaw waaw loolu ndogalu yàlla la yu wërsëg xam nga leen di ñaanal nekk ay champion yi ma mag waaw boobaat léegi dëpp rek toogaay bi yàgg lool gaa yaa ngi seet say adversaire bi ana kontaan toogaay bi lu waral toogaay waaw toogaay lu ko waral ci adversaire la pas man quoi parce que man boo xoolee sama carrière négocié wu moo ko quoi wax dëgg yàlla man boo xoolee ñu fi teel rek laay bëreel mais daa may nit ñi nekk si làmb yi lëmbe làmb yi xaalisu làmb nekk ba coowu làmb nekk ba ñoo war a bokk foo leen bokk bu ñu génnee foofu duñu jéem a yóbbu ci yenn côté yi làmb ñun bokk ma foofu yaay tout tànk lañ si làmb bu ñu ana kontaan ma doon toogal ba amul jumukaay ba doomu xaal njaay bi di xaw ma mel ni koy kiris si laa ko gëjee toogal jumukaay ñu tere ñu ne ñu ay xale lañ ba commencé ñu ma aj ci kaw kon xam nga ne ñun tout tànk lañ si làmb suñu firee suñu njàmbaar ñu bëree suñu grand frère dañu suñu morom lañu war a bëree waaw ana kontaan li si jàmm waaw mais loolu xam nga ne si ñoom lay yàqoo mais pas man waaw li champion la ndaanaan la waaw man li ma fi def comment ne ñun sax defuñu ko ñu xamante dëgg man damaa dugg ci gën a xuus si daan samay morom waaw su ñu paree bu bëree ma ne pare naa man lamb yooyu woon naa jóg waaw ñoom si ñoom lay guddee ba léegi yéen maa ngi war a bañ si lamb wallahi azim waaw mais ñoom seen ménageurs yi ñoom dugal si man seen staff waaw wax dëgg yàlla naa soog waaw ba tey soog man comme ni ma koy waxee rek champion la ndaanaan la bu weesoo affaire la xam nga neexal waxtaan ak yooyu champion la ndaanaan la mais ñu nga taalal loxo di ko def quoi parce que man damaa def ay preuve jaante jël ñu may ma ñaari yoon saas ma réussir dem taxaw di xaar samay morom na wuñ bëre man samay gars dañ la may saas quoi waaw man samay morom dañ la may saas yooyu ma li bëre combat yooyu ba do ci dara sando laa bëgg bëre sando bu yara waaw laa bëgg wax damaa def ay preuve jaante jël ñu may ma ñaari yoon saas ma réussir dem taxaw di xaar samay morom na wuñ bëre man samay gars dañ la may saas quoi waaw man samay morom dañ la may saas yooyu ma li bëre combat yooyu ba do ci dara sando laa bëgg bëre sando bu yara waaw laa bëgg wax yaa ko neexal waaw man Thiat Daouda Fall bokkuñu de ana kontaan Thiat Daouda Fall waaw Thiat Daouda Fall soxla ma ko Moussa Ndoye laa soxla Moussa Ndoye Moussa Ndoye soo mënul daan nag war naa mën a teg sama gerte ma wax may toogal Pamoro Diouf commencé naa jàppante ak Pamoro di bëre moom mais Moussa Ndoye ak kay bi naa amul suuf ñetti yoon laa amul Moussa Ndoye xam naa la muy bañ ko waa kon loolu muy bañ mu ngi si man lan lay bañ waaw loolu c'est que la kon la bu ma jëlee bu wane lu muy bañ fii si biir géew bi mais Ada Fass seen garaan la te fii de Modou Lo waaw mais Ada Fass moom mooy loolu lu ñu yàq ko waa la ne Modou Lo waaw amaat na am na sa droit muy def parce que bis nekk am na koy séntu mais xam nga Modou xanaa xam nga Modou champion la ndaanaan la te ku si nekk daa am koo teg sa bët am na droit tegu Modou mais dama ne Modou côté boobu booy ndaw yi lu faral du kenn yooyu yëpp lañ toog xaar ba may barrage am foofu sama général ñëpp lañ toog xaar ma ne la Modou Lo waxuma Fara waxuma kenn de maa baaraalam ci génération sama morom yi man maa baaraalam taxaw bu ma bëgg a jël damay ñëw si man dañuy mënu ma daan te maa la ëpp fit maa la gën a ñeme ñaari junni yoon parce que am furaanu karim suuf laa ëpp fit dañ leen ñeme mais aada dara yee koor boo xam nga yee koor waaw man ñeneen tegil laa daw nee naa dama ko koy war secteur police si am yoon boo ko reyee si digg géew bi sax du mujj benn force parce que maa seera faal force la lépp doo fay tool la parce que maa seera faal loolu woo soxla si tout temps que la gérase boobu waaw saxal na dem si jàmbaare ba pare ñun booy waaw mooy loolu lañ wax soxla na jaar si man sama génération man ku soxla Modou Lo na jaar si man moromu Modou Lo ku soxla Modou Lo bëre rek Modou Lo mais booy ndaw yi lépp si lamb ku soxla Modou Lo na jaar si man loolu maa xam ñaan waa parcelle ñëpp nañ teera baa mag booy yi nii ba waaj loolu bu leen moo woon fii parce que alxuraan ak si biir sama génération yëpp ñu def fi benn trophée force dama koy yóbbu force ana barke yàlla maa leen mun maa leen mun tuuf kon daa xool man daa ni may bëre saa ma ñëwee pare tontu la doon bu ma négocier kon mosuma gis arbitre sifflé may arrière wala may génn saako yi naan ay tegtal damay ñëw bëre jàppale daal la ñibbi parce que maam Seera Fall waaw ñu ne dëkk bokk boo xamante ne am fi tur si làmb sax yombul daa am gox yoon boo ko dëkkee mbër yi duñu bëri du nga génn lu yomb la mais parce que boo ko dégg turam xamal leen ndaa la parce que bu bëri dafa bëri parce que am ko war moom mbay bi mooy làmb li ay bi tapal bi ma jëlee ma tapal waaw ma wara la ya gis nga ma jël ma jëlee ma waaj loo ko ay ya fa tapal la ñëw wo do ya bool mais day ci bool wala ñu wax bool ay tapal lañ
ay mbay bi lañ koy wax ak yéen man boo biir la barke alxuraanu kariim man laa ñaar laa dëkk jabaay laa ñaar sama papa fa la dëkk sama yaa fa la dëkk wóor na Serigne Ba wóor mooy bu ñu yéen waa réserve dañ leen yem man mbay bi rek affaire bi am na lay gërëm donc ñàkk du feeñ ci taw maanaam moom ñàkk la man taw laa loolu mënul feeñ du forage mu mën a jàppe barke yàlla mu koy woowee loo bi te naa leen mun fuuf waaw bu may deli maa nag jël ma ko waaw man nekk ma fi di wax di saxam lu ma sexul wala may jéem a saxla lu ma jiwul man daa am loo xam ne ma ko wane fii nii yéen ngeen teg seen bët man arbitre bi soo ma gis mu ciblé si garaay ni may négocier naa damay léewtoo di xalaat déedéet moo fay fekk jëli la daal ah mais soq moom bu bëggee ñu ñëw ñu bëre parce que xam nga loolu la man naa ko war a bañ ko waa mais moom sénégalais yi ko bëgg amateur yi barke alxuraan mais moom bu bëggee rek man pare naa waaw ba pare mu waroon bëre nga xam ne Mame Balla daan na ko ba jéegi ko man ma daan Mame Balla kon sur le site quoi waaw bu bëggee moom bu bëggee dañoo ñu ko may ko saa su bëre quoi waaw mais nag xam nga lay bañ parce que moom moo ma yar sama yar ba pare daan na fekk may bëre mbabal mu paa moom mu bëgg a tëgg mbabat Pikine ne booy bi dama ko dama ko waaw xam naa loolu lay dem ba rusa jàkkaar ak man bi di bëre man loolu dara si làmb barke alxuraan combat bi ñu ngi koy waaj mooy Pikine Parcelles mu yàgg nekk kër gi am na seen franc. waaw mu ne foofu nga fële nag. mu ne foofu nga fële. incha allah. Ada. daaw la borom télé du xale bu tàggat. am na seen dina gis. samp yooyu noonu daanaan. am na seen bu koy daanaan bu defee daanaan moo koy faj. te Pikine leen dañoo booloo de. ma ne daanaan bu defee daanaan ma koy faj laa wax. Pikine dañoo booloo de. bu ñu booloo ñu ne yàlla ci booloo ñoom ñu ngi yéen ñu ne booloo de. Parcelles yàqu na. Parcelles bu soo yàqu. Parcelles parce que seen tubaab benn saa la. Parcelles amul ma yàqu. war na maam Seydou Fall daa am lu ñu fay séntu te du ko mën a gis. ñu ànd si lépp le trois nga xam ne ñu ànd si lépp. di ñaanal Talfa tamit incha allah. Talfa day bëre dimanche. waaw di ko ñaanal ndam lu leer wër na seen Touba Mbacke. yàlla ko yàlla suturaal incha allah. bu dee bëre xeex lépp am nañ confiance bu doy si moom. yàlla ko yàlla dafa cat parce que cat dafa sew dafa garaaw yàlla ko yàlla may ndam parce que maam Diarra Bousso Talfa parce que xam nga rek moom mbër la boo xam ne ñu ñëpp a dëkk mais nit da nga nangul yow daa mel ni sa waay la nag waaw moom nit da ngay nangul Talfa rek moo leen mbër boo xam ne bu jugee parcelle ñëpp doo xam sa leen yëkkati waaw te fekk na ñun ñëpp ci làmb xam nga la mais yàlla boo ko jagleel loolu kon kooku salaama warul yàqu kooku ay milliards la war am ci làmb barke Seydina Muhammad waaw dañ koy ñaanal la xam nga suñu borom suturaal ko ñaanal ko ndam mais bàyyi man góor yàlla la man lu waay am na la koy yéene mais yàlla yéene bakkan lii ma bëgg ko wax iñaane man wooyu ma ko waa parce que yàlla moo ko fadil dañ koy ñaanal rek yàlla lafal ko ca Talfa ñaanal dam seen tamit le trois bi incha allah mu ubbi ko mala saw waay ak mbëru parcelles yi bëri yëpp waaw après ñu jox mala saw waay daf bi jaay ko or bi mu jaay daal mu seen si jaajëf ma kan waaw nooree bi rek jàmm si